bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu te di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di gisal ci nuyoo yeeg ziar yi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yàgg ko fi te wéral ay cëram ba yéeneen liggéeyal maamu Sëriñ Tuubaa àggale ko di ko ñaanal jullit yëpp ak bépp taalibe di wax ni ñu ngi ñëw tey ci xew-xew bi nga xam moo xew ci jamono te mooy policier boobu nga xam dafa jugoon ngir màggal ki mu yaakaar ñu simmi ko ngir acte boobu muy acte boo xam ñëpp dañ koy ñaawlu day acte boo xam lépp dañ koy ñaawlu ndax danoo nekk ci réew moo xam ne réewum gëm-gëm la réewum croyance nit ñi gëm lislaam di ko doxee di ko waxe kon am na yoo xam ne bu ñu leen ci dee bund xataal day jaadu ñëpp jug wax ci ndax lislaam suñu borom moo ko wàcce jaaree ko ci yonent bi suñ mag ñi dox seen jéego ba lislaam taxaw fi tey ñii daan xeex di yor ay jaasi ñi daan xeex di yor xalima ak daa ba lislaam mel nii kon bu fekkee réew moom la nekk ñu bëgg fee appliquer règlement yoo xam ne règlement yu tubaab la kon loolu dafa jaaru ñëpp wax ci ndax lislaam buñ fàtte ni iblis ñàkk sujjóot bañ na sujjóot moo taxal su borom rikki ko ci nguuram gi mu jaare fa di torox ba faaw ba àdduna tukki kon moom mii buñ ko simmee ngir sujjóotal ki nga xam moom la yaakaar di barkeelu ci moom mu jaare te di teet ba faaw kon loolu am na lu ñu ci war a mën a jàngate war nañ cee mën a jàngate ni lislaam moo jinee dëgg lislaam koy xeex yaay daanu lislaam koy xeex yàgg ci suuf nga jëm rawatina nag Sëriñ Tuubaa mi nga xam moo taxaw xeex ci dundam gépp mu def ko ci xeexal lislaam ba lislaam mel nii kon lu mel nii su amee jaare ci ñu jëmee ko ci yoonam kon kiy def noonu moom moo ci jëlee gàcce rek ndax bul fàtte ni biraasu man baarazani biraasu man yu baarisul muntaqi min baari sama Sëriñ Tuubaa nee na kuy léewaatoog man xamal ne dama yow yaag yàlla te kuy xeex ak yàlla wala ngay léewaatoog yàlla sa jël dina ñaaw te ku ne gis na ko bépp bi ko fi tubaab bi jëlee ci atum 1895 ba tey ay mbiram day gën a yokk subaa ngoon ay mburam subaa ngoon day gën di yokk di gën a jëm ca kaw kon ñoom ñi nga xam ne ñoo jug ngir jéem a xeex moo xam fu ñu bàyyi koo ndax xeex bi bëri na waaye duñ ca mës a amee ndam gàcce ak defet dong la ñuy jëlee ndax Sëriñ Tuubaa kenn du xeex ak moom ku xeex ak moom yaag yàlla te ku liwaat ak yàlla sa jël dina ñaaw dina doy waar ndax buñ fàtte ni réalité yi nekk ci réewu tubaab yi moo xam France wala Angleterre wala beneen réew bu mën ci doon réalité yi bokkul ñun suñuy maam danoo taxaw xeexal ñu ne ci lislaam di ci dund di ko jàngale ba lislaam mel nii tey kon ndax jaaduwul ñu leen di jàngale ci école yi ndax jaaduwul école yii ñu jël ko tuddee ko suñu maam yi nga xam ñoo daan xeex ngir lislaam ñu jox leen école yi tudde leen ko di ko fa jàngale waaye dañ ko def ñu lay jàngal ay Jules Ferry la lay jàngal ay Victor Hugo ay Chiang Kai-shek ñoo xam ne kenn xamul leen ñoom lañ ci jàngale luñ ci jàngale ak buñ ko jàngee ñun lan nañuy jariñ loolu lañ jàngale suñuy bàyyi jàngal ñu ko nar koo jàngale suñu doom kon loolu ba kañ ilaa ay na kañ lay jeex kon loolu dafa jot sénégalais yëpp jug ñu wax ci mooy njàng mii ñu soppi méthode bi mooy ñu jàngale suñu ay maam xamle suñu réalité xam ne suñuy doom ëllëg koo ci ni kan mooy diw mu xam ko koo ci ni kan mooy diw mu xam ko loolu mooy li nga xam mooy li ñu war a wax waaye du yii nag moom lu ñuy ñaawlu la ndax réew mi moom képp ku fi am nguur yàlla dogal na ci loxo Sëriñ Tuubaa nga koy jaare xanaa da ngaa fàtte Blaise Diagne en 1934 moo yoroon Afrique occidentale français moo ko jiite woon li ko waral mooy dafa liggéey Sëriñ Tuubaa duyal comme ndox sëriñ bi ni ko loo bëgg mu ni ko xanaa Afrique occidentale français ma jiitu ko Sëriñ Tuubaa ni ko deen la ko may ñaar fukki at moo tax 1914 ba 1934 moom moo jiite woon Afrique occidentale français moom Blaise Diagne xanaa ngaa fàtte Senghor moo ko Sëriñ Fallou ni ko Sëriñ Fallou fale woon xanaa ngaa fàtte Abdou Diouf yàggul moo ko Cheikh Abdoulaye Lahat ba ci Abdoulaye Wade mi fi mujjee jóge ñoom ñii bañ demee ba jàq bëgg nguur gi fu ñu ko wut a jiwoon Touba la nga ko wut a jiwoon di dem di bëkk néegu ci kër sëriñ ak dafa fanaan ak yendu ba tey ñu am ko kon war naa tax loolu rek ñu bàyyi xel ba xam ni réew mi dafa am na muy doxe boo bëggee nguur dem ci kilifa diine yi boo ko amee nag tàmbali leen jaay di wane sa bopp kon loolu jaaduwul tegul ci yoon ñu koy naqarlu bu baax nag di ko naqarlu di ko wax ni fii réewum lislaam la réew la moo xam ne Sëñ Tuubaa fi nekk ñun moom lañ yaakaar moom lañ doyloo bëgg nañ Sëñ Tuubaa ba pare nag te dara mënta tax ñu bañ ko bëgg nañ ko ba pare te dara mënta tax ñu bàyyiwaat moo xam nga ñuy xoqatal moo xam nga ñuy génne moo xam bu ñu sujjootee nga génn ñu ci l'école yi wala nga génn ñu ci entreprise yi wala nga génn ñu ci fonction publique yi
taxul ñoom ñu ngi ci Sëriñ Tuubaa rek Sëriñ Tuubaa leen bëgg Sëriñ Tuubaa leen yaakaar Sëriñ Tuubaa leen doyloo moom lañ jox suñu mbir àdduna ak àllaaxira ndax fañ jëm moom lañ fa yaakaar moom lañ doyloo te wax na wan nañu lu tax ñu war koo mën a doyloo war koo mën a yaakaar kon lu ñuy war a bàyyi xel bu baax xam ni ràjje boobu nga xam ràjje nañ ko kooku ngir loolu mu def lu ñuy ñaawlu la ndax réewum islam la bu dee danoo bëgg lu ñu wax wala lu ñu ràjje bëri na fi lu ñu war a mën a waxe réew mi kay liñ fi war a dindi bëri na liñ fi war a soppi bëri na njàngale mii ñu jàngale ay tubaab yoo xam kenn xamu leen kay dañ fi war a dindi ba pare installé fi suñu jàngale maam buñ paree kay doo ko xool leneen lu ñu def loolu moo gën a farataw kon ñu ngi jéglu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ba beneen dimanche bi jàmm incha allah